أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وكرم ومجد وعظم على خير الخلق سيدنا محمد المفتاح العطايا هو نور الإجابة بسر عزك القديم صلاة وسلاما. نيجي بنت جرام بنال باب في من لم يجد الماء وصفة التيمم. موني باب التيمم موي بنت تيمم موي لان بنت تيب ci kan ci ki nga xamantene mom amul ndox muy bëgga jàngal tamit maloy tim xam nga ni li nga jàkkon bi nga jàngon ci atté ba moy tim mom dana am fo xamantene bo fa tollew mom moy war alquran moko saxal alquran neena falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba su ngeen amul ndox tim len ci pak bu lab yent yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam ci hadith muslim مني فضلنا على الناس بثلاث جعلت صفوفنا كصفوف الملائكة وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا وجعلت تربتها طهورا إن لم نجد الماء مني نون خيتي أنت يا محمد صلى الله عليه وسلم يا رجال لنا نيو تنتيف دفعنا نيو سنو سبي كم سبي ملائكة جعلت صفوفنا ka sufufil malaika malaika yi niñi sapewo ci jurom ñaarelu asaman ti baytil ma'mur non la juriti di sapewo ci ka'batullah al-musharrafa sape yoy nga gis ci jakka yi nak at julika yep ñoy wër ba ci ag ca sape ya nek ca masjid al-haram ca jakka makka ju mag du reey joju waaw وجعلت لنا الارض كلها مسجدا يلا دفلنا خيت ينت يلا محمد صلى الله عليه وسلم سوف يب موي جاكا تاي سي بونت كير با فا جالون اي خير رانغالي كو سي بونت كير غا ريك تودي كو جاكا ريك مو نيك جاكا ام حرمه جاكا ني ورفا جامو يلا كوم جاكا جي حرمه جي جاكا جي ام جاكا جوجو داكاي ام اي خير ريك سوكو وراليه سي بن برب تودي كو جاكا ريك مو نيك كو وجعلت تربتها طهورا ان لم نجد الماء defna souf ci tamit muy lab su fekke amuñu ndox man nañu jël souf soosu ñu lab ñu tim ci waral ci mu waral ñu man tay julli jaam ci yalla at-tayammum yajibu li adami al-ma'i fi as-safar idha ya'isa an yajidahu fi al-waqti at-tayammum tim nak yajibu da fay war dafa am tamit juroom ñett mbir yu waral tim bu ñëk ba chart bi moy nga nek julit nga nek ku majeur am xel am tamit yëkëti deratu gësin wala deratu wësin ak duggu ku waxtu ak ñak ndox wala ñak am katanu jëfé ndox mom motax mo ni yajibu warna li adamil ma'i ngir ñak ndox fi safari ci tukki idha ya'isa ndem dafa nek nit ko xamanteni naguul dal ci am ndox xadina moy bu xadde ida ya isa moy su xadde ni an yajidahu fil waqt ci waxtu we mun ci am ndox nagu stade dem na ba woor na ko ni dal mom ndox mom meuna tuko am mom lañ tuddé ya isa moy xaddi wa qad yajibu warna ma wujudihi andak amuk ndox ma ngeen say di nga am ndox way idha lam yaqdir ndem du am katan ala masih ci lal ndox mom ma lol nak mën na nek fi safarin fek mi ngi tukki aw hadrin wala mi ngi tew li maradin ñel febar bo xamanteni mani'in da koy téré lal ndox ma aw maradin wala febar bo xamanteni yaqdiru dana mana sax lal ala masih ci ndox mom dana am kat ndox mom lal ndox mom waye nak wala yajidu amul kuko wala yajidu amul man ka nga xamanteni yunawiluhu dana ko jotali iyahu ndox mom mom kat tim warna ci mom lutax ndax manul lal ndox mi wala dafa nek ci tukki amul ndox wala sax tukiwul mi ngi tew waye dafa febar wala febarul sax waye ndox mi ci bopam mom mo amul
wala febar bo xamanteni mom mën na laal ndox de waye fi mu nek amul kenn kuko jotti ndox mi pour mu mën ci tim wa kadhalika nikunu musafirun tukikat yaqrubu wa xamanteni dana jege minhu ci mom al ma'u ndox ma wa yamna'uhu waye tere nako ko minhu ci mom khawfu lususin ragal bandi aw siba'in wala ndegment moy rabu allah hmm ah mom kat dafa don tukki sen ndox ndox ma ngi ne jege nako waye sen dafa ay gayne sen dafa ay seg sen dafa ay jessit sen dafa ay jaan te mom ab tapet la nemewul dem numuy def day tim wala bok ma nga ndox ma nga ne man na fa dem de waye nak ay bandi la fa sen ah ragal na bu deme bandi kiko waye nak wa ila ayqana al musafir wa ila ayqana suko wole mom al musafir tukkat bi wor nako ne amna certitude bi wujud al ma'in dana am ndox mom fil waqti ci waqtu wi akhara na yexe juliga ila akhihi ba ci mujju wax ba ci mujju waqtu wax mi ngi ni di tukki kat amul ndox waye xamna ne tisbar mom tambalina waye mom meuna dem ba 3h demi dana ag fu mu jëm fofu fa agge dana am ndox jarul mu nek fi di tim ma xaar ba ag muy motax da fay yexé waye wa in ya'isa bu khadde nak minhu ci mom tayamama na tim fi awwalihi ci dal ben waxtu ba su ko wore ni ko mom mi kat ndox du ko am ba famuy ag meuna am sa muxtabi day passé hmm wala sax ci deug muxtar bi lay ag fofu way su fa agge du fa am ndox tamit woor nako kon nak lumuy def tay tim ci sans rek ci bop waxtu wi da di julle wa in lam yakun indahu minhu ilmun yatayamama fi wasatihi wa in lam yakun sunnakul indahu famam minhu ci mom ilmun kham kham bo xamanteni mom amul kham kham ndax famuy ag dana am ndox wala du am ndox kon nak day baye ba ci digg waxtu wi tayamama mu tim fi wasatihi ci digg waxtu wa ma jël exemple ci tisbar ko xamanteni tay da nga wara julli tisbar digg waxtu muxtar tisbar moy 3h muxtar bu jant bi jangan yiko jamono ji dem na ba 1h demi wala 1h 10 1h 20 jant bi dana jangal niko waye dana dem ba 4h et quelques kon da ngay bay ba 3h moy diggu waxtu wa kadhalika nikinon in khafa ndem ragalna an la yudrikal ma adet wa mu jot ndokh fil waqti ci waxtu wa ragalna ni du jot ndokh ah wa waraja wala tam mi ngi yaakar an yudrikahu fihi man am tamit mu jot ndokh mi ñaari wax la man am mu jot ko yaakar nako waye tamit ah ragal la tamit ni du ko jot de ñaari yeb bu ci manti am wa man taya mama motax muni natim min haula'i ci ni thumma asaba al-ma'a top nak mu am ndox ma fil waqti ci waxtu wa kon nak ba'da an salla ganna ba mu julle kon su baba day bam tuwa waxtu day bam tuwa julli ga motax muni wa man taya mama kep ko xamanteni tim na min haula'i ci ni mu la wax ragal na wala yaakarna wala bok ci deg waxtu wa ñi mu wax ñep summa asaba top mu am alma ndoxma fil waqti ci waxtu wa nak baada an salla ganna ba nga xamanteni julli na ba pare legi xolal mi ngi lay indil nak kenn par kenn li nga wara def muni fa amal maridu dara dal ki nga xamanteni dafa febaron alladhi ki nga xamanteni lam yajid man yunawiluhu amul ku ko jotli won iyahu kon fal yu'id nabam mom dafa febar mi ngi teud waye amul kenn ko ko jotali ndox waxtu wi jot mutim julli min ci bir waxtu wi ñi ka lan jotali ndox yep ñew lutax xaru tuti ba ci digg waxtu wa wala ba ci mujju waxtu wa mu commence mutim rek julli ndax yakamti dañ koy wax bam tu wata wa kadhalika al khaif nit ki te nga xamanteni tamit dafa ragalon min siba'in tindegment yi wa nahwiha wala yumani ka ay bandi
da nga ragal ak gaynde yang fi wala seg yang fi fele nga ragal ne yow kat bo nekké fi di xaar ndox mi ñom duñu dem da gaawantu rek tim julli fi nga julle ba pare rek nga tok tuti rek ñom ñu dem te yang ci bir muxtar bi ba legi la nga ragalon anamu deñ na kon nak sa tim gogu ga julli won yakuna da ngay bamtu wat julli wa kadhalika al musafiru ke nga xamanteni da walon tukki alladhi ka nga xamanteni ya khafu da fa ragalon an la yudrika al ma'ani mom du jot ndox mukk fil waqti ci waqtu wa wayarju wala sax mu yakani an yudrikahu da nako jot fihi ci mom wala ya'idu du bamtu ghayru haula yudul ni nak duñu bamtu ni mu la wax mom dañuy bamtu waye ñudul ni duñu bamtu lerna han kon nak ragal bu fekente nak waxtu wa dafa passé nak mom ah jangon nga ci lakhdari yu fa kullu i'adatin fil waqti fa huwa fadila wala det lolou parana ci mas'ala bobu mune wala yusalli det muy julli salatayn ñaari julli bi tayammumin wahidin ci ben tim min haulay ci ñi mu la wax ñepp qa'ida bi nak mom moy qa'ida bi nga xamanteni mo gëna wër ci madhhabu imam malik moy wala yusalli salatayn bi tayammumin wahidin de su julli ben tim nga julli ci ñaari farata dedet ah ki na mi ngi yoramal de mun illa maridun ludul ku febar la yaqdiru ala masil ma'i ko xamanteni atanul mukk munul lal dohma li dararin ñel li dararin ñel lorange bi jismihi ci yaramam bo xamanteni muqimin da ca sax nga am febar bo xamanteni seram bi dafa sax do meuse meuna lal ndox wala sax do meuna sax di toll fo toll di massa ci timbi wa qad qila amna yu wahni yatayammamu li kulli salatin day timal bepp julli ak lu mu febar febar ha wax jangi gëna deugar de ha yatayammamu day timal li kulli salatin wa qad ruwiya an malik jale nañ ci imamuna malik رضي الله عنه في من ذكر صلوات كو خامتاني دافا فاتليكو اي جولي يو باري ان يصليها بمو جولي كو بي تيمم واحد تي بن تيم لول نك داني واخ ني ابن هارون مكو واخ امني واخ لول دي ني ني ابن القاسم مكو واخ واخ جومو ديني واي دال لي وورو وور موي ني كو وير دال bay tim waxtu julli wu nek dang koy timal nenañu ñaari julli yu bokku sax nga di len fay sax do len timal ben tim julli bu nek ak timam sharabi guddal na ci lol wa tayammumu tim bi sa'id at-tahiri mi nga amé ci pak bu lab wa huwa ma dhahara moy la nga pak moy lan muni wa huwa mom ma la nga xamanteni dhahara fayna ala wajhi al-ardh ci kaw suuf si minha ca mom min turabin la la mom tukke na muy suuf aw ramlin wala muy beñ aw hijaratin wala muy ay xeer aw sabkhatin wala muy sabkha waxna la ni dafa nang koy firé xorom ñeneñ ni diko tuddé jambaray ñeneñ ni diko firé khaz ki jos comme khaz ni ki yoy sabkha ñeneñ ni diko firé ñax fa bari ay firi waye dal amna ño xamanteni dañu wax rek ni moy lepp lo xamanteni dafa nek ci kaw suuf ci melni lu am xoram rek denga nak lay timé nak mun yadribu bi yadayhi al arda yadribu day dor bi yadayhi ci ñaari loxo ya al arda suusa fa in ta'allaqa dem ajuna bihima ci ñaari loxo yoy shay'un dara nafadaha nak fugg nafdan khafifan fugg bu wayef bam ko fagg fagg bu baax de tuma yamsahu bihima top mu masa ñaari loxom yoy wajhahu cel mayam la kulluhu lepp mashan ak masa tuma yadribu bi yadihi al-ardha top mu dorat ñaari loxoy ci suuf fayamsahu mu masa yumnahu de joram bi yusrahu ca chamoñ ba yaj'alu asabi'a yadihi al-yusra ala atrafi asabi'i yadihi al-yumna da fay dek barami loxoy de chamoñ ba ci barami loxoy ndey jor ba suma yumiru top mu rombalé asabi'ahu barami ala zahiri yadihi ci biti
لخب وذراعيه أتقسب وقد حنا وقد حنا وقد تدق حنا دنا لنكل نك عليه تمام أصابعه بارامم حتى يبلغ المرفقين بمجت نياري تشنتيا فوك مو لنكل بارامي ثم يجعل كفه طب مو ديف تنقم لا على باطن ذراعيه تبير قصبيا من طي مرفقه ت لملم تشنتيا قابضا مي نب عليه تمام حتى يبلغ القوع بمجت tib jaraba min yadihi al-yumna cha lokhay ndeyjorba suma yujri top mu dawal lokhoba batina bahmi cha bir bara mu deyba ala zahiri bahmi yadihi cha biti bara mu deyu al-yumna bu ndeyjorba bara mu deyu ndeyjorbi ak bara mu deyu chamagn bi ñom ñaar ñoy bombante ثم يمسح اليسرى باليمنى هكذا نون لا يمساوي تامون با تي ندجور با نون تامين داكاي دافي في اذا بلغ القوع بو جوتي نك تيب جاربا مسح كفه اليمنى داي مسا تنق ندجور با بكفه اليسرى تي تنق تامون با الى اخر اطرافه با تي تاتو بارامي ولو مسح اليمنى باليسرى واليسرى باليمنى كيف شاء وتيسر عليه واوعب المسح لاجزاه ولو مسح اليمنى ميسو مساوي وون ديجور با باليسرى تي تامن بي واليسرى باليمنى مساوي تامن با تي ديجور بي كيف شاء نكو صوبي وتيسر واي دال مير مي جاباندنا با عليه تي موم كم كمين واوعب تم مسال المسح مساغا سو ماتالي مساغا ريك لاجزاه دا نكو دوي واخا جيهنا من واذا لم يجد الجنبا واذا ندم لم يجد الجنبا امول جنبا او الحائض ولا مبرك الماء اندخ دي طهري غير مو مانكو سانغو كون نيوم ñar ñi tayamama dañuy tim wa sallaya ñu julli ñom ñar waji dafa amon janaba jigen bi am mbeureuk ñom ñar ñep nak amuñu ndox luñuy def dañuy tim julli fa ila wajada al ma'a buñu amé ndox nak tatahara dañuy dem sangu walam yu'ida duñu bamtu wat ma la nga xamanteni sallaya julli won nañ ko ñom ñaar waye nak wala yata'u ar-rajulu imra'atahu allati inqata'a 'anha damu haydin aw nifasin wala yata'u dayt muy sayyidi andak soxna ben goor du andak soxnam su fekke deraja dafa dag te sangogul ah kay deraji man na dag amul ndox ñu ne ko timal nga julli jangon nga ci lax dar yu ni ñak lab du la tere julli kep ku julli wul ngir ñak lab ba waxtu wa passé may nga sa borom wala det okay legi na may nañ la ni la nga tim nga julli ak sobe sa donte nga da nga am janaba wala nga am deretu geusine bu nek sa yaram te amo ndox mo sango waye nak ah ku goor ki du sey ak mukk ku jigen ki su gisse mbax fik sangul nenañu 24 heures nenañu sax nenañ 48 heures day baye ba am ndox rek soga sey ak mom li nak yenen ti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mo saxal ci amr ibn al-aas mutim ci janaba liqrari sallallahu alaihi wasallam amr ibn al-aas ala at-tayammum min al-janabati fi lailatin baridatin fi shadidati al-buruda wala yata'u dit muy sey ar-rajulu gor imra'atahu sakhnam allati ba nga xamanteni in qata'a dafa dagon anha ci mom damu haydin deratu mbeurek ma aw nifasin wala deratu gasin bi tatahuri ci lab go xamanteni soxna ci dako labon bi tayammum ci tim rek dedet hatta yajida fek mu am mom soxna sosu min al ma'i la la mom tuke na ci ndox ma la nga xamanteni tatahharu dana ci labe bihi ci bihi ci mom fok jigen bi am ndox mu sango ba pare jeukeram soga sey ak mom
ഒറ്റ ഇസ്ലാം മുസ്ലിം ലേർണ ثم توب ما الى خمتن يتطهران به جميعا واي نك بوم ام دوخ موم سانغو كسه غير مو مانا اندك موم دي نعمات منين دوخ مو خمتن نيوم ñar بو ني جوتي با بار دا نانتي مانا لابات دا نانتي مانا سانغو وات نيوم ñar سانغو جنابا سودو لول رك سودي بن دوخ لاكو جيجن كي ام نيوم ñar بو ني سياتي دوتو ني مانا امات دوخ شريعه دالني تري ني اند جانغون كو تي لخدر يو بام لاي وخنا لا حتى يعد لالته بامو wut ay jumtu way su ko deful rek du ko man def